rahmatullah salaamaaleykum waa fondation Massalikul Jinaan ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax di ñëw di andi ay kàddu yi leeral yu jëm ci liggéey bi waaw di wax ni tey ñu ngi woon fii Touba ci jumaay Touba ji di doon amal benn rencontre fii ci jumaa ji doon waxtaanee lu jëm ci liggéey bi waaw di lu jiitu loolu démb ñu ngi woon ci ay liggéey yoo xamante ni liggéey am solo la muy wàllum tool yi démb lañ doon ci dox ba tax na photo bi gën a yokk sànq sëñ Ibrahima mi ngi koy wane waaw dem nañ fa ba nga xam ne tey ji tool bi yemb na daal li ci des mooy ñun suñu jom suñu fulla suñu fayda moo ci des li mu ci desee nag mooy tool yi nekkul loo xamante ni rek dañuy am tool bokk fa liggéey baa ngi suñu kanam waaw ndax war nañ ñoo ruuj war nañ fa bay war nañoo am ay machines yu koy bay war naa am beneen taxawaay boo xamante ni tey jii nii xëy na ñun ñi nga xam ñoo bokk ci fondation bi ñoo ko mën a doxal loolu nag nekkul liggéey bu ndaw ay millions la te ay millions nag yaa ngi dégg xëy na suñu 1000 francs yi ñuy joxe wala suñu 5000 francs yi wala suñu téeméer bi sax xeebuñu ko waaye si lañ bëgg a lancer suñu projet liggéey waaw ndax li nga xam tey naal nañ ko ci liggéey bi liggéeyal Serigne Sam bëri na waaw moo tax ñu lancé projet yi nii di jéem a xool ay tool xam na pour bay ñu ngi ci tamit yittey jënd maakaan boo xamante ni maakaanu Serigne Sam lañ koy tuddee waaw maakaan boobu nag buñ ko defee xëy na amaana si suñ turu fondation si lañ koy def waaye nag dañ fay liggéeyal Serigne Sam waaw ndax bëgg nañoo tey ñu jënd ñaari terrain yoo xamante ni benn bi bu ñuy def raconte fa la ñuy daje benn bi bëgg nañ fa créer lu mel ni usine ndox boo xamante ni dañ ciy liggéey comme boobu noonu di ci génne di duggaat ci suñu biir liggéey waaw. te tey jii nii loolu yëpp dafa nekk loo xamante ni ay waxi kase mayewu ko waaw di liggéey la boo xamante ni dañ see war a góorgóorluwaat bu baax a baax soññante si suñu biir xam ni li ñu am nii nekk na loo xamante ni xëy na dañ ko am te xamuñu ko muy liggéeyal waaju baax ak fi jamono ji toll nii ñu nekk ay ndaw ñi nekk si fondation bi yëpp booloo pour liggéeyal Serigne Sam loolu noonu nekk lu yomb waaye nag dañuy gën a amaat pas-pas te xam ni am na étape yu bëri yu ñuy jàll te am na étape yu nekk suñu kanam loolu nañ ko waajal képp koo xam ne yaa ngi si fondation bi ñu ngi la ci sonn nga waajal ko dañu xam ne liggéey bi suñu àdduna ak suñu alaaxira mi ngi ci suñu àdduna ak alaaxira mi ngi ci dinañu defar fii si àdduna dinañu defar yor may xiyaam ndax Serigne Sam kenn naatablewut li mu liggéey ci lislaam bu dul woon li muy dagg nit ñi di leen xamal borom bi ay comportement am rek kese dafa doyoon ñuy roy ci comportement am kese doyoon na sëkk muy yor micro di jàngal nit ñi yàlla di leen jàngal yeneen bi di jàngale njàngale Serigne Touba mi loolu yëpp nag nekk loo xam te ni ngir jëmmi boppam moo taxoon mu koy def waaye ngir sauver jullit ñëpp moo taxoon mu koy def loolu nag ñu ngi si xaar képp koo xamante ni rek yaa ngi ci fondation bi pour liggéeyal ko ñu ngi la ci xaar nga di ci woo ñëpp nag bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ góor bàyyiwuñ jigéen bàyyiwuñ mag bàyyiwuñ ndaw waaw ndax liggéey bi nekk na loo xamante ni li ci ëpp ci lu koy doxal mooy comme nag mënuñu ko am si lu dul liggéey nañ gën a amaat pas-pas gën a takkuwaat gën a amaat pas-pas boo xamante ni daal dinañu permettre lool suñu objectif yëpp ñu entraîné ko daal waaw di nuyu ñëpp nag di tubaat bu baax a baax di jégalu jërë ngeen jëf. waaw mbokki taalibe di rafetlu bu baax kaddu yi nga xamante ne Seydina Ousmane moom suñu jëriñ moom la sànni di wax ne nag dama bëgg ñëw si mission fondation Massalikul Jinaan mooy lan ñu si bëri dañuy dégg projet te xamuñu lan mooy projet bi. projet bi maanaam daa yaatu yemul si benn vidéo yemul si ñaari vidéo buñ ko doon waxtaanee du jeex ñun suñu sëtaat sax ñoo koy yeggali notre mission bi ñu am mooy continuité maanaam dañoo bëgg eggali yéene liggéey Serigne Sam maanaam si téere yi nga xamante ne moom la fi bàyyi muy thèse Massalikul Jinaan Ukol Bukaawu yeneen thèse bi nga xamante ne moom la bindoon te mu suñu borom dogal mujj ko maanaam génnee loolu lañ bëgg a maanaam génnee tasaare ko suñu mbéyum université ndax nasaraan si maanaam daanaka jamono jii nii ndaw ñi di jàng alxuraan daanaka yu néew la
ñii di jàng maanaam nasaraan si moo ëpp bëgg nañ kaa tasaare si mboorum université butim réew fu nit ku weex nekk fu nit nekk bëgg nañoo jël xasida sëñ Tuubaa yi nga xamante ne sëñ Sam Mbaye moo ko traduire tasaare ko ñëpp mën si jariñu loolu suñu mission la bokk. maanaam soo gisee ñuy def loolu mooy am na vidéo bu commencé circuler boo xamante ne sëñ Sam moo ngi siy wax sax ban yéene la amoon si téere yi fu mu war a yegg maanaam téere yi maanaam traduction yi ni mu ko yittelee woon te sëñ Sam visionnaire la woon su traduire téere yi am na lu mu si bëggoon am na lu mu si namoon ñun ñii nga xamante ne ñoo nekk si ginnaawam ñoo war a protéger maanaam ñoo war a yeggali yéene bi nga xamante ne moom la am ndax rus nañu ëllëg taxaw si kañu sëñ Sam mu defaluñu ko dara loolu rus nañ ko léegi nag notre mission mooy ñu génnee téere yi tasaare ko ñëpp ñu si mën a jariñoo si ba international am nañ fa ay kuréel yóbbu ko fépp fu mu war a yegg ñu yeggale ko foofu beneen bi mooy si wàllu vidéo yi audio yi nga xamante ne sëñ Sam moom la def ndax TikTok bi des fois ñu wax loo sëñ Sam loo xamante ne waxu ko des fois ñu dagg vidéo sëñ Sam moo xam sëñ Sam jublu si woon loolu la bëggoon jàngale waaye jamono daa yaaxu te damay ñëw si cadre mondialisation bi nouvel ordre mondial loo xamante ne sëñ Sam moo leen déranger na sëñ Sam daa déranger na sëñ Sam képp ku ko déglu benn yoon ñaari yoon tegu si yoon te loolu nit ku mel noonu daa mérité na sëñ Sam mënuñu koo defal dara ndax amuñu fayam mais nit ku mel noonu dañoo war a yëkkati liggéeyam dañ kaa war a wane kan mooy sëñ Sam ak jàngale mooy lan ndax loolu buñ ko defee mondialisation nouvel ordre mondial bi dinañ si def mettre maanaam frein ndax mu nouvel ordre mondial nii woote leen saytaane yi bëri nañ te ñu si sëñ Sam la ñu xamul nañ koy def na sëñ Sam moo leen déranger léegi jàngaleem sëñ Sam moom la ñu mën exposé sinon dañoo bëgg protéger bépp audio ak vidéo boo xamante ne sëñ Sam def na ko ndax buy def audio sax du la fayeku ndax lan cassette yi muy def vidéo yi muy def moo tax du laajte dara danaan nañ ko enregistré léegi enregistrement yooyu dañoo gis ne buñ si teelul jug boo gisee sëñ Sam moo ngi wax si benn lii jàngale maanaam bu muy jàngale nit ñi dañoo yéex a jóg pour jàngale kan mooy Cheikhul Khadim ñun nag bu ñu yéexee jóg suñu génération future yi di ñëw pour ñu xam jàngale sëñ Sam dina nekk loo xamante ne lu jafe la ñun am nañ chance jot si ay audio am nañ chance jot ay vidéo am nañ chance jot lu bëri te ñi yor cassette yi du caaga ne ñu si ëpp si ñun suñu borom moo ngi leen di jël ndax dund ak dee moo ànd yàlla na suñu borom yërëm leen yokk seen maanaam gën leen kàttan suturaal si loolu ñun dañoo war a protéger même bépp audio bépp vidéo fu ñu ko mën a jëlee dinañ ko jël ndax dañoo war a am ay bibliothèque numérique fépp si Sénégal boo xamante ne dañuy ut ay machine de dernière génération machine yu avancé pour di fa stocker bépp waxtaan ak bépp vidéo bu sëñ Sam mas a def si àdduna ñu di ko stocker pour ëllëg mu nekk loo xamante ne képp ku ñëw génération bu ñëw dina si mën a jariñu loolu maanaam bàyyi ma yem si ñaari point yooyu noonu rek am naa képp ku bëgg a bokk si fondation bi da ngay woote si 77 402 20 14 boo wootee jëwriñ ji dina la dalal dina waxtaan ak yow si wàllu liggéey bi maanaam di jàllale nag ay message yoo xamante ne pour waa fondation bi la muy suñu jëwriñ Serigne Badou Mbow moo ko lancé tey dañu doon def fii nii rencontre fii si bërëbu Touba mu ñuy wax ne bépp mbokk taalib bu nekk si fondation Massalikul Jinaan na gën a takku gën a am yitte xam ne sëñ Sam nekkul ko ndaw te liggéeyal ko nekkul lu ndaw te buñ bëggee jariñu ëllëg yow ma yaam foofu ñu nangu lu metti fi mu nekk nii nañ am yitte ju kawe xam ne incha allah suñu borom dinañ fekk si lii liggéey bi nag amuñu ñun kenn rek lañu yaakaar mooy suñu borom amuñu lenn lu ñuy sàkku si kenn képp ku ñëw nag bëgg a jàpp si liggéey bi te yàlla tax mën ngaa ñëw jàpp si liggéey bi waaw di wax ne message sëñ Badou moom moo suñu jëriñ moom moo wax loolu moo wax ko mbokku taalibe yi ñu gën a amaat pas-pas gën a amaat yitte te ñu xam ne maanaam sëñ Touba li maanaam dañoo war a fay naar bi xoromam sëñ Badou si kàddoom laay waaye dañoo war a fay naar bi xoromam sëñ Sam dañ ko war a liggéeyal surtout waa Touba ndax sëñ Sam li mu def fii nii li mu defal Cheikhul Khadim li mu liggéeyal sëñ Touba maanaam liggéeyal ko ba am ngërëmam loolu waa Touba dañoo war a gën a takku pour maanaam kenn bañ leen a jiit si liggéey fondation Massalikul Jinaan bi te mooy liggéeyal sëñ Sam Mbaye te mooy liggéeyal Cheikhul Khadim te mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy liggéeyal yàlla si boppam mooy liggéeyal bépp nitu yàlla na slogan bi sax boo ko gisee dañ naan ànd liggéeyal islam nekkul maanaam nekkul benn tarixa bi maanaam islam yëpp la ñu war a liggéeyal ndax sëñ Sam ñi nekkul jullit sax dañ kaa bëgg dañ kaa sopp di woo ñëpp si kuréel gi di wax nag kuréel yi nga xamante ne moo nekk ñii di woote woo sëñ Sam dañ kaa war a
maanaam dégg sëñ Sam maanaam dañ kaa war a dégg ay waxam dañ kaa war a dégg maanaam warul yem si nopp bi rek dañ kaa war a jëfee te tamit di xoolaat suñuy comportement ni ñu war a comporté woon ndax kuy woote woo saa di ba sëñ Sam da ngaa war a am doxalin boo war a amee waroo gis nuñ lay xeebee waroo doxee yenn doxe ni sa kàddu yi sa maanaam lépp da nga kaa war a xoolaat sa communication lépp si boppam da nga kaa war a xoolaat na sëñ Sam si boppam maanaam lépp loo xamante ne nitu yàlla def na ko maanaam nitu yàlla boo koy woote woo da ngaa war a teg fa mu tegoon tànkam waaye waroo teg foo xamante ne moom bëggul woon nga toog fa bëggul woon nga teg fa sa tànk loolu war nañu see bàyyi xel ñu gën a takku gën a nekkaat benn mooy soppee sëñ Sam yi daanaka bëri na lool groupe yi kuréel yi ñu di leen def appel bépp kuréel bu woote woo sëñ Sam ñu ngi koy woo appel ñu ñëw ñu àndandoo ñu ñëw bokk si projet bi ñu àndandoo liggéey ndax mbooloo mooy doole yeneen fondation yi fi nekk yëpp dañoo nekk benn moo tax ñu yegg fa mu yegg dañuy lancer appel nag képp koo xamante ne nekk nga fa si àdduna ñu ngi lay lancer appel di jaajëfal tamit waa zone internationale ñoom soxna Batoor ñoom ay jàmbaar dëgg lañ di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal itam waa zone Dakar ñoom soxna Ndeye Fatou ñoom Fallou Pen ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal di ñaanal sëñ Baru yal na yool suñu borom gën ko dëgëral sëñ Ibrahima Mbaye moom xalifa Baye Sam yal na suñu borom gën a woyofal yan bi gën kaa dëgëral di jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp itam jaa ngeen jëf